الحديث الثامن عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال أمرت دغليفنا أن أقاتل ما خيخك الناس نتني حتى يشهدوا بني سيرين أنك لي بير لا إله أمul benn buur إلا الله dara yàlla wa anna muhammadan ak naka muhammad rasulullahi yonante bi yàlla wa yuqimu te ñu taxawal as-salatu julli wa yu'tu te ñu joxe az-zakata asaka fa iza fa'alu ndem def nañu dalika lolé hasamu kon musal nañu min ni ci man dimaahum seen deret wa amwalahum ak seeni alal illa bi haqqil islami dara ci haqqil islam wa hisabuhum ci seen hisab nak Allah yalla ko warlu ta'ala kawena mom yalla rawahu al-bukhari wa muslimun ibnu Umar moo ne yonent bi daa waxoon ne yàlla dama digal ma woo nit ñi ci lislaam ji bu ñu bañee ma xeex ak ñoom ba bañu nangoo seere ne laa ilaha illallah muhammad rasulullah di taxawal julli juróom di joxe asaka suma wootee nag ba ñu nangoo seere ne laa ilaha illallah muhammad rasulullah di taxawal julli di joxe asaka bu leen waree maanaam di def daal la nga xam ne moom leen seen borom sant kon dama leen di bàyyeek yàlla seen borom suñu ma laal seen deret suñu ma laal seen alal ku ci la seere rek baat yooyu di jëfe ndigal nii ci kaw yàlla santuma mooy jéem a xam sa biir baa ma cay lu ñut dara dama lay bàyyi yàlla sa borom bu fekkee seere ba nga seere ne yàllaay buur man nii moo ma yónni da ngay jullee ko woor bu fekkee loolu lépp yàlla xam ne ni jëmm ma tax amoo cëg naafiq bu ëllëgee moo lay fay fayu jullit bu dëggal koy ci xam ne nag daa wax baa ci gëm yi ci kaw rek ak naafiq la muy feeñal ci jëfe ndigalit mel ne julleeg joxe asaka it ragal rek a tax waaye yàlla taxut gëmul yàlla gëmul la muy def kon ab naafiq la waaye bu ëllëgee yàlla moo koy atte te la mu wax mooy ab naafiq moo raw ab yéefar ca fa gën a xóota xóot ca sawara la koy yóbbu innal munafiqina fi darakil asfali minan naar walan tajida lahum nasiran kon daal ci gàttal yonent bi nee na yàllaa ko digal mu woote gëm ak jëfe santaane yàlla yi ci kaw suuf koy ci xam ne nag seere nga ci sa làmmiñ su gëm di feeñal jëfe santaane yi ci zahir rek moom amatul ci yow wenn yoon xanaa nga dema dem nag ba jàdd def lu waral ñu tuur sa deret niki rey nit dañ seet war a fayu ci moom wala mu dem ba njaaloo te fekk mu séngiwu mooy sarte yi tax ñu war koo rey daje ca wala boog lislaam ji nga xam ne da cee duggoon mu jekki-jekki leeral na nag jënd naa ci lislaam mi ngi wut li ñuy wax riddatu dugg ba noppi daal di bëgg a génne bokkoon naa ci waaye bokkatuma ci lislaam du forcé kenn ne ko taw nga wax laa ilaha illallah muhammad rasulullah ndax kuñ forcé mën na ko wax te nekkul ci xolam lislaam bu dee digle jihaad jubluwuta forcé kenn ci tey nga gëm daa bëgg rek yoon yi nooy nga xam ne ku waaxu bëgg a ñëw ci lislaam mën a ñëw te kenn du la ko aaye
ndax bu fekkee kéefër dafa nag buñ bàyyi kenn bu ñëw ci lislaam nu mu ko bëggee waaye nag buñ xeexee kéefër ba kéefër ñëwewul lislaam nga xam ne ku bëgg a ñëw rek daal di mën a ñëw te kenn du la téye loolu moo andi jihaad ci lislaam bu ñu jihaatee gi yéefari na ba lislaam am doole ba ku bëgg a ñëw rek ñëw duñu forcé kenn ne ko tey nga dugg ci lislaam ku ñu woot nanguwut a gëm itam bu nangoo tasoolu rek lislaam di joxe lay dëgëral wala réew ñu ko tudde galak ñu daal di koy bàyyi mu nekk ci diineem kenn du ko forcé ne ko tey nga bàyyi sa diine ñëw ci lislaam ku ñu woo nag nanguwut a ñëw ci lislaam nanguwut a am wala rek lislaam di joxe galak googu nag kon daal di jàmmaarloog moom rek moo fa sës ndax ku mel noonu du bàyyi keneen ku bëgg a ñëw ci lislaam mu ñëw ku bëgg a ñëw faaw mu gàttandu la ne la doo dem alxadiisu taasi